am na benn mbir boo xamante ni daa sonnal ay jullit ñu bari ñu góor ak ñu jigéen loolu noonu ñu ngi koy tuddee mooy waswaas. ñu bari dañuy dem di plaindre ñaata yoon lañu jot ay appel ay góor wala ak ay jigéen wala des fois ay ñëw di la expliquer mooy dem ba nekk sont plus à l'aise ndax lan mooy que ni daa am lu leen sonal mooy waswaas boobu. waswaas bi nag au début mën na nekk lu tuuti, après à force nit ki jox ko importance mu nekk lu rëy dem ba ça peut même ronger ton cerveau. da ngay gis koo xam ne danaan man de imam saa yu may julli su ma demee bay commencé julli day mel ni damay sentir ni am na luy toq sama tubéy, mel ni sama njàpp dafa toj, wala mel ni daa am lu ma sentir lu ma dégg. donc ñu bari des fois dañuy mooy waswaas moom moo koy def. ñu bari des fois gis ñenn ñi dañu commencé julli rek arrêté waat seen julli dem vérifier waat xool, des fois ñëwaat suñ demee bay julli rek mel ni mu ngoog. des fois suñu jàppoo da ngay gis ñoom dañuy jàpp suñu demee bay pare rek mel ni seen jàpp daa toj, wala des fois buñ jàpp ba pare ñëw dem bay julli rek mel ni dañoo sentir ne seen jàpp toj na. lii waswaas la, seytaane moo koy def. mais lii nag garab bi remède bi lenn kese la. waaw mooy ginnaaw boo wakkirloo ci borom subhanahu wa taala ñaan yàlla borom subhanahu wa taala dindi li ci yow, mooy jàppal lii ma lay wax. ñu bari ñibbisi nañ dellu si nañ ne ma imam depuis ba ma bàyyee xel mooy li nga ma wax ci la lii dañ ci man. mais lii dafa sonnal ñu bari des fois gis ci koo xamante ne day dem ba day dugg dans sa croyance, mooy ci pas-pasam. des fois ñenn ñi dem ba day yàq seen mooy seen mu ngoog seen couple. am ci ñoo xam dañ naan daa mel ni man dama fase sama soxna. nga ne mais da nga ko wax mu ne noonu dama xalaatoon mbirum fase, mais est-ce que sama làmmiñ yëngatuwul wala samay tuñ daa mel ni yëngatu. mooy dut, gis nga waswaas bi dem na ba nekk loo xamante ne lu doy waar la, mooy day ronger sa cerveau. ñenn ñi dañ dem ba dañuy dute sax ci yàlla. lenn rek moo koy dindi ginnaaw ba ñuy waxtaanee mooy ci lu mooy nit ki jullit day dëgër wóolu yàlla. mooy le musulman doit être fort, la musulmane doit être forte. mooy que ni psychologiquement moralement da nga war a nekk nit ku fort. waaye lu koy dindi mooy ne lui donne pas d'importance. lii kese la. mooy su dee dafa ne so des fois nga gis ko am day julli danaan est-ce que man def naa ñaari sujjóot wala benn. mooy sois sûr, bul dute sax neel ñaar la mu ngoog. des fois mu jàpp ba pare ne mais daa mel ni sama jàpp toj na. déedéet, sa jàpp tojul, ndax lu wóor mooy jàpp woon nga. dut bi lan la mooy est-ce que toj nam tojul. donc al yaqinu la yazulu bi shakk. yow base-toi sur ce qui est sûr. donc loolu saa yu la arrivé soo demee ne allah akbar di julli ne daa mel ni sama jàpp toj na, continuer sa julli, sa jàpp tojul. wala nga ne dem bay julli daa mel ni am na luy toq sama tubéy, c'est pas grave, continuer sa julli. yow kon avant jël nga précaution, def nga li nga war a def. boo ñëwee bay commencé julli wala ba nekk sa jaamu yàlla, loolu bul ko sóoraale. même seytaan del naan yow sa julli bon na, sa julli yàqu na. déedéet, continuer sa julli, bul vérifier sax, bul ko bàyyi xel. c'est dur ndax début bi da nga naan man de daa mel ni sama jaamu yàlla bi baaxul. déedéet, continue ton adoration, sa julli baax na insha allah. à force nga koy minimiser, doo ci bàyyi xel, day génn sa xel. mais nag saa yoo bàyyee loolu mu nekk sa xel nga ciy xalaat naan waa man dafa mel ni dem di vérifier waat nekk di mel ni kuy dégluwaat tu es pas à l'aise, ngay commencer di mu ngoog jox ko importance, day dem ba day nekk lu rëy. ça te ronge le cerveau et finalement ton adoration tu ne ressens plus de goût subhanallah dans ton adoration. mooy sa li da ngay jaamu yàlla mais dootul safati dara. ndax lan mooy le doute a pris le dessus, le waswas a pris le dessus. kon loolu bul ci bàyyi xel. soo ne allahu akbar di julli mu ne sama jàpp daa mel ni toj na, bul ko bàyyi xel sax, sa jàpp tojul, continuer sa julli. waaw nga dem bay julli ne mais est-ce que man amul luy tox, garaawul. même bu dee sentir nga ni sax daa mel da nga sentir am na luy tox, bul ko bàyyi xel, continuer sa jaamu yàlla. à force day dañ, après tu te soulages. mais ça yoo ko joxee importance, ça va te bouffer le cerveau et après da lay sonal. après da ngay am problème bu rëy, dootoo amati goût sa jaamu yàlla. kon solution bi mooy ñaan yàlla na yàlla dindi lii ci yow, waaye en même temps mooy sois fort, ne lui donne pas d'importance du tout. même soo dee da nga mel ni ko sentir, amul problème. sauf bu dee da ngaa dégg clairement wala boog am lu la xeeñ clairement. en dehors de ça bul ci bàyyi xel, ni de près ni de loin. après ça va sortir de ton cerveau. après tu deviendras léger. après ton adoration aura du sens. yàlla na yàlla yërëm ñu, dégloo ñu diine.